bi ngay lekk lu tax waxoo bisimilah. waaw damay WhatsApp rek ma am message yoo xam ne booy lekk dangaa war a wax bisimilah. bañ a tontu loolu dong la. lekk dañ koy wormaal te yow magum jëmm nga xam nga ni nga toogee nii baaxul ak sa téléphone bii nga yor lekk di WhatsApp amul fenn téléphone sànq na leen rek maanaam nii nga toogee nii sax baaxul boo dee lekk da ngay bank say tànk nga toog wormaal li ngay lekk man lépp loo xam si nii rek luy dundal doomu aadama la muy lekk di naan ak façon xeet lekk bu mu mën na doon rek danga war a fexe boo koy lekk nga wormaal ko nga jàpp ndab li bu dee kudd nga yor wala loxo nga maîtriser li ngay lekk fexe ba doo tuur nga magum jëm nga bàyyi xel ci li ma la wax bu baax a baax a baax wax nga dëgg am na solo trop ngi tuub bu baax dañoo xamul woon rek tey mbokk moom lii képp lay jariñ maanaam gis loo xam ne nii dafay lor jëmee ci yow ak fànn gu mën di doon nga woo ko wax ko ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax bu la neexoon tamit nga téye sa bopp rek bañ ñoo wax dara bàyyi ñu def lu ñu neex fekk ne dañoo xamul ndax bëri na ci nit ñoo xam ni xëy na xamul te doon laajte ki nga xam ne na xamul te doon laajte moom dañ koy dimbali rek wax ko su jëfee baax na bu jëfut tamit boppam bismillah Sëriñ Basiiru Mbàkke jàmbaar lislaam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaayidi Seex Ahmadu Bamba am nañu ay parfum yu neex a am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxla ci ay maktab man ngeen ko wutee ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala enclos mën ngaa dem ci maktabatul maariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi wàllu ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 19